waaw alaaji Ngunta Joob waaw Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul boo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu Kër Ngunta taarixam defe na yomb ci ñu ko xam. Ngunta Malick Seydi Hadji Malick Ngunta mu déggee Seydi Hadji Malick Ndar mu jóg ne day seeti ki nga xam ne moom la ñuy wax mag ñi dañ daan seeti ba xam ni ñuy duggee moom la demee di Seydi Hadji Malick gëstu ko ci Ndar ba mu demee sa Ndar géej fa la gisee ak Maam Maodo Malick mu topp Maodo ba am ca ndam kon soxlaam yo dootul boo. sant yàlla jël bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar bu baax di leen dalal ci dëkk bi di leen dalal di leen wax marhaban ahlan wa sahlan di wax ne rek ziar la boo xam ne ziaru famille la retrouvaille familiale la mbokk yëpp di fi daje mag ñi daan ko def ci moom ay baayam ak ay maamam ba tey yàlla dogal mu nekk xalifa bi muy El Hadj Malick Diop di mag El Hadj Dame Diop Mansour El Hadj ak El Hadj Cheikh mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul ñoom ñaar ñëpp di mag tamit ci El Hadj Cheikh Tidiane Diop boobu nekk imam baatu Témbal tey yàlla def ko mu nekk xalifa bi waaw comme ni ngeen ko waxee rek jotaay bi moom daanaka jotaayu mbokk la jotaayu diine la jotaayu lépp la rek alxuraan la ndax dëkk bi li ñu doon mooy xam-xam li ñu doon mooy alxuraan li ñu doon mooy mbaax waaw kon nag bu yàlla defee ngeen ñëw fi pour maanaam loolu dafa war a reflété wu ci image yeeg ci doxalin yeeg yëpp ñu xam ne fii loolu mooy seen dono waaw kon ñu ngi rafetlu daal déplacement boobu yëpp di wax ne rek daal dëkk bi daal mi ngi nii waaw ku fi ñëw daal di nga xam ne daal diine rek moo fi nekk alxuraan rek moo fi nekk te góor gi koo xam tamit xam ne nitu alxuraan la waaw ndax koo xam ne moom daanaka ñaari fan wala ñetti fan yu nekk mu wàccee benn kaamil kooku wax dëgg yàlla buñ nee nitu alxuraan la ñu war koo gëm dem ziyaare jee waaw waaw alaaji Ngunta Joob Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul boo. am na xam-xam te am ñaan am na fulla te jàmbaar Ngunta toolu Maodo Ngunta ca man kon soxlaam ya dootul boo. ñu ci mën a joxe rek ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki internet yi ak site yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi ñëw di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci ziyaar bi nga xam ne moom la fi mag ñi taxawal ngir mbokk yi retrouvé wu di daje xamante ci seen biir ndax loolu rek tax mag ñi sos ndaje yi ndax yàlla dafay dogal ndaje yi bu amee di nga xam mbokk moo xam ne yéen a ngi bokk nekk ca Dakar wala ci yeneen région te xamantewu leen bu ngeen fi dajee yàlla dina dogal ñëpp ngeen xamante njariñ juddu waxtaan am ci daa ci gis ñu defaree ci ay mbokk waxtaan ci ay sëy kon ndaje yi ndaje am solo la moo waral mag ñi sos ko waaw looloo tax tey njaboot gi yëpp daje fi ngir dellu yeesalaat suñu mbokk delluwaat ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo samp yëf yi ba tey ñu ràññee Maam Ngunta ci région Njàmbur ak Sénégal ndaje bi daal looloo ko waral macha allah waaw ginnaaw loolu nag li jiitu armée li mooy sañ ci dëkk bi ci histoire li ñu tënk li ñu mag ñi jox
mooy maam Ngunta ma nga juddoo ca Njóobeenu Ngunta bi mu fa juddoo nag ba màgg fe yàlla dogal way juróom génn àdduna nijaayam amee ko yar ko bu mu demee ba mata dal jàng ma ngi ko yóbbu fu ñuy wax sàkkal àlluwa wala ko yóbbu ñu dalal ko ba macha allah mu jàng ba am fa xam-xam ci tënk rek xëy mag ñi yëg ni ma nga fay joxe xam-xam te soxla nañu ko ñu def yitte ba indi ko mu dellu si Njóobeenu Ngunta waaw Alaaji Ngunta mam Ngunta mam Mawdo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy mbokam ya naan mam Ngunta toolam ya kay dina booy mbokam ya naan mam Ngunta toolam ya kay dina booy ba Mawdo naan mam Ngunta demal say soxla dootul booy siyaar nag boo dikkee ñëpp a koy bokk ñu day ci at ba jàng ay kaamil boole ko mag ñi siyaar yi armel ya waaw ba ñu d'accord ci loolu siyaaru armel ya moom ci man la mii la jaaree njëkke ci xilaaf ak Baye Aliou Mariama ne wàccee moom amoon na gàmm it daana am waaye siyaar bi moom siyaari armel ya ci bi ma mag ñi joxe kàddu dëkk bi ci la njëkke jaare dem siyaar yi wàccee ay kaamil jox ko mag ñi leen yàlla yërëm leen Kër Ngunta nag moom yomb na ndax am na at moomee dem ba ci armée di siyaare muy taw bii siyaar de nangu na siyaar muy taw tey noor bii siyaar de mosuma ko gis ma ne ko dangaa dem foo musta dem waxtaan siyaar ñaan ñëw boobu la siyaar bi tàmbali muy bi nga xamee mooy siyaar bi di siyaar di wàcci kaamil laa wax am na lu ko jiitu daanañ gàmmu la ji dam daana def na fa gàmmu woote na fa ñu jàng wàcce kaamil waaye siyaar bi daal moom fii la tàmbalee waaw Alaaji Ngunta mam Ngunta mam Mawdo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy am na fi ndax wax dëgg yàlla moom fi mu ne yàlla defal na ko loo xam ne bu bëggoon a wàcceelu kaamil waxuma la doom yi jur waaye ay sëtam ñi nga xam ne ay doom yi boppam ñu leen jur ñooñu rek mën nañu wàccee kaamil ndax bari na ay sëtam yu mokkal yoo xam ne tey jii buñ seexoon kaamil fii balaa une heure de temps kaamil ba jeex ay doomam nag dama leen a jëlale ndax moom kaamil bu mu daan wàcceelu ñi koy wàccee duñ génn njabootam kenn du leen rax duñ génn ay doomam duñ génn ay sëtam kon loolu moom confirmation la ci loolu beneen bi tamit moom mooy déplacement bii mu def ba ñëw fii ci Kër Ngunta nekkul sax lu mu mën waaye dafa fekk ne dafa am ay rakam yu fi nekkoon yoo xam ne ziar bi ci seen loxo la tegu woon muy suñu baay Alaaji Daam Jóob Mansour ak suñu baay Alaaji Cheikh Jóob Ngunta ñooñu nag suñu borom jël leen léegi nag wax dëgg yàlla daanaka benn mag desatu fi léegi mu ñëwoon rek pour jëmmal dëkk bi pour jëmmal tamit ziar bi ñëw tamit pour gunge njaboot gi loolu moo ko indi waaye déplacement bii mu def Dakar ba fii moom mënu ko waaye yéene ak njaboot ak bañ njaboot gi wéet wala bañ njaboot gi seen xol triste loolu moo tax mu ñëw nee na bi mu ñëwee wax dëgg yàlla xel yëpp dal nañ waaw xel yëpp dal nañ wax dëgg yàlla te ñëpp xam nañ ne borom dëkk bi mi ngi ci dëkk bi ñëpp xam nañ ne kilifa gi mi ngi fi waaw
kon nag loolu dañ koy sant yàlla di ñaan yàlla yàlla ko yàlla saxal. demal ba njàmbur njaay xam nañu ngunta joom bay na toolam jox ko Maodo soxlaam yo dootul booy na dem siyaare je waaw waaw alaaji ngunta joom mam ngunta mam Maodo ne woon na ngunta soxlaam yo dootul booy. bu fa dellu see nag amee daara ji di fa jàngale waaye booba dëkk ba dafa rëy daal dafa am doole mu xalaat ne comme njabootu jàmbur ñoo ko toppoon pour mu jàngal leen alxuraan mu ñaanoon nijaayam ne ko dafa bëgg fu mu beru ngir jàngal njabootu jàmbur gi nga xam ne dañ ko topp ngir ñu bañ a riiru dëkk bi bañ leen a fëkk daal te xam nga jaamu yàlla itam day laaj dëkkuwaay bu dal looloo taxoon nijaayam yebal si ko fii ci kër Ngunta kon sañcu dëkk bi dafa mel ne alxuraan moo ko sañc ndax fu mu rawale woon pas-pasam ci alxuraan doo doon wër kon looloo ko indi fii ginnaaw loolu nag dëkkuwaay bi di màgg ay njabootam juddoo fi ñi ci xam ci tënk sunu maam Modaawa maam Bakar Marema maam Maramata ñoom Serigne Mor Diop ñoo ñëpp di ay njabootam bi mu fi sañc si nag yàlla dogal mu amoon rakkam bu ñu daan wax maam Malick Diop mu nekkoon dëkk bu ñuy wax Xayrawaan yàlla dogal bi mu fi sañcee mu bëgg ku ko wéttali ci daara ji mu dem jëli ko mu ne comme am naa rakk juy jàngale bu mokkal alxuraan te mën a dimbali ma ci daara ji xaaral ma jëli ko ci la yàlla dogal mu jëli ko indi ko fii mu koy jàppale ci daara ji waaye li lay wan ne rek moom nitu xam-xam la nitu alxuraan la fu borom xam-xam nekk rek Ngunta fexe na ba am nante ak moom ku mel ne sunu maam Seydi Hadji Malick am nante na ak moom ci wàllu daara te xam-xama leen boole ndax da ko fekk muy firi alxuraan mu gis pirin mu rafet lool mu yëg ni kii daal bu jëflanteeg moom li mu manqué ci li mu war a dolli ci xam-xamam ak yooyu dina mën a matale. demal ci diine ji tariqa beeg kër Maam Maodo njabootu Ngunta kenn mënu leen soxlaam yo dootul booy na dem siyaare je waaw waaw alaaji Ngunta mam Ngunta mam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam yo dootul booy. waaw sama maam Ngunta dey mooy seen waajur ak maam Malick ñi nga xam ne ñooy sunu kër wutu kër Baye Bakar wutu kër Baye Bakar Balla wutu kër Alaaji Moussa wutu kër Baye Mor wutu kër Alaaji Bara Fagi ñoom ñëpp Ngunta mooy seen waajur Ngunta nag njaboot na dafa jabootoon ndax jàpp naa ne fukki doom yu góor ak ñaar amoon na ko ak fukki doom yu jigéen ak benn xaw ma ñaar foofu daal waaye li nga xam ne mooy taarix bi dëgg moom mën na maa lim doom sax waaye jëru ko ndax day gudd waaye jabootoon na daal ak njabootam gépp nag ci kër Seydi Hadji Malick la ko nàmpal ci meenum Hadji Malick ci lañ ma nàmp moo tax fa tabarakallahu nga xam ne gis na Seydi Hadji Malick dali koy mu defal ko mu beesal ko xam nga moom mag ñi ñëpp ci ëpp ceene ba lañu woon ak xaalis suñu dëkk nag ceene ba lañu woon ak njóobeen o fépp ceene ba lañu woon mu beesal ko mu wëlbatiku dikk na kamaroon seet ka gis naa ko wax dëgg day jaayanteeg Alaaji Malick mu daal koy mu xàddamal ci boo demee ci taarix bi nga xam ne maa ngi taarix bi mu jóge Evan Amar Sey jëleel la ma ko Evan taarix ba nee na Seydi Hadji Malick boo demee ñaar fukki nit ak juróom-ñett ñoo ko
jiir ay lijaasa bi Alaaji Maalik tàmbali ci waa këram ci lañ bokk suñu Babacar ak suñu amat si ak njabootam yëpp ci lañu bokk bañ ak si boobu waaye am na ku ma ne it sama am ngunta ñu Seydi Alaaji Maalik njëkk mu xaddamal sama am ngunta mooy juróom-ñeenteel bi ñaari waxeen la daal ñii daal wax nañ li ñuy wax li waaye xam naa ne daal ngunta daal Alaaji Maalik ngunta sa njaboot du yalwaan kuy soñoon du xaaraan Maodo ko ñaanaloon maam ngunta soxlaam ya dootul boo gis Siraj Maalik mi ngi ko fekk Ndar ci tënk li ñu mag ñu wax dafa demoon Ndar doon jëndi siru soor ngir ay soxnaam ci weeru koor la woon mu fekk ko muy firi mu julli tisbaar jot mu dab ko mu bëgg ko julli ñëw ba ci jàkka ji julli fa ba pare dégg ni Siraj Maalik di firee mu gis ne kat kii li muy firi dégg na ko mu toog teewlu bi mu teewlew ba mu jeex nag ci la jóg saafonteeg moom joxanteeg moom loxo ñu waxtaan ci la ko Siraj Maalik xamal ne ko moom Maalik Wade la tudd mi ngi bàyyi ko ci gaaya ñëw fi doon firi alxuraan ci la amante wëllëre ak moom yàlla dogal seen wëllëre mu ñibbisi xëy delluwaat fa di jëflante ak moom ba li yàlla dogal ci seen diggante mu bokk ci ay muxaddamam Siraj Maalik xamal ko ne ko comme yaa ngi ak daara ja continuer service boobu jàngale di xamle te yaatal tarixa bi te ànd koog magi njàmbur yi nga ko bokkal loolu la waral mu ñëw sanc fii continuer sanc bi continuer daara ji kon cëru waa Kër Ngunda jàngale la woon bu njëkk xaj na jamono soppi ñi daw di uti alal ndax dafa xew waaye nag ñoom seen profession jàngale la woon waaw sanc Kër Ngunda looloo ko indi bi mu demee itam ay doom wuutu ko fi continuer daara ji di jàngale ba tey fi ñuy wax ak daara jaa ngi fi xale yi ne ci di jàng waaw moom nag yàlla dogal bi mu wàccee liggéey fii lañu ko denc ci biir dëkk bi nga xam ne fi la sañcoon muy dëkk bu yaakaaru daal wax dëgg waaw Alaaji Ngunta mam ngunta mam Maodo ne woon na ngunta soxlaam ya dootul boo léegi yar ak teggin rek yar ak teggin ak bëggante te soppante te tarixa bi moom tarixab yar la ak xam-xam ak teggin ku la ko ëpp la rek moo la ëpp ijaaba moo la ëpp it baatin waaye fa tabarakallahu mag ñi boo demee baay maam Malick moom itam mooy doomi baayam maam Malick mooy baayu Alaaji Mudu Maam Sarr baayu Matar Ndiaye ak Mor Fati ak Mor Talla ma nga xam ne tey jii mooy ilimaani Kër Ngunta ñëpp mënuñu koy moom it jaboot na waaye Ngunta ko gën a jaboot nag fa tabarakallahu nii muy benn dëkk di mag ak dëkk nga xam ne bëgg naa toxu si ba tax mu bëgg ñëw ko weetal yàlla ba mu demee wër ne daal Malick ngorom doy na ko ñaar nag ku bëgg ku la weetal nag ak borom ngor daañu mën a yàgg mu fekkoon ko xayrawaan mu dem wax ko mu ànd ak moom ñëw sanc Kër Ngunta moo tax ñu naan tund ak xur waaye ñaap benn la ndax Malick ak Ngunta Malick maami Malick ak maami Ngunta ñoo bokk benn baay Malick xari ja nga leen jur mujj jëli doomi baayam andi ko dëkk fii dëkkal ko fii loolu daal mooy sabu bu Kër Ngunta mam ngunta Jóob dëgg-dëgg yaay jàmbaay jaaraama mam ngunta Jóob yàlla bi ma xàmmee ba léegi maa ngi gis ñu koy def te wax dëgg yàlla xëy na nañ ko daan defee bu njëkk ak léegi bokkul ndax li ci gën a yéeme mooy maanaam léegi xale yi ñoo ko jëlal seen bopp ñoo ko bëggal seen bopp
te lépp loo bëgg nag ci àddina di ko doxal bëgg mu jëm kanam da nga koy bàyyi ak gone ndax gone yi ñoo ko mën a saxal daal waaw parce que boo xoolee ñi fi ñëw ñëpp ay kilifa lañ ca Ndakaaru ay boroomi tur lañ ci Ndakaaru ay chef d'entreprise lañ ñooñu ñëw ci dëkk bi am fi 5 jours kon xam nga ne ñii li ñuy def ñor na leen waaw loolu rek doy na ci wax ne ziar bi ziar bu avancé la ziar la boo xam ne tamit bu am tànki kanam la waaw dañuy ñaan yàlla rek mooy njaboot gi nga xam ne ñoo ko yor mu nekk ci seeni loxo te suñu mag El Hadj Mor Mbène Diop jiitu ci leen ñaanal yàlla dëgëral leen ñaanal leen yàlla sàmm leen ñaanal leen yàlla kàttanal leen bala seen bàyyi doon def benn ñu def téeméer loolu daal yaay jàmbaar yow yaa ñu gindi ba ñu xam Maodo soxlaam yo dootul boo ci biir dëkk bi la ko fekk fii la wàccee liggéey ñu waajal ko fi comme nitu daara la woon yaroon na ci ay njabootam ñoo ko taxawu defar ko waajal ko indi ko denc ko. waaw moom daanaka génnam bu daan génnu dem ci Siraaji Malick la daan doon fekk ko Njaarne wala Tiwaawan wala Jagsaaw yitte yooyu moo ko daan génne ndax ku xam-xam ñoroon moom fu xam-xam nekk rek dina la jaral yitte te wëlër bi mu amoon ak Siraaji Malick dëgër lool ba tax na daal moom àggoon na ci daan fi wàcc ay toolam di dem ci Siraaji Malick ba ñu koy ginnaawal naan moom toolam dina booy ndax Malick mi mu topp waaye booba li mag ñi wax naan du mbañeel dañ koy yéene woon toolam réussir rek moo taxul ñu daan wax loolu waaye nag bi Siraaji Malick jotee nag daan ne ngunte de comme bàyyi na toolam ngir man toolam bu booyee it soxlaam du booy te loolu feeñ na ci sët yi tey koo ci gis ci wàllu yëngatoom mi ngi ci am sutura ba taxawul di tàllal loxo kon ñaan wàllu yu googu nga xam ne ñaan wàllu yu ñaanam bala ñoo xam ne mën naa ñaan mu dab sët ya waaye ñaanu Siraaji Malick boobu dab na sëti ngunte yi waaw kon moo tax am nante bi sëtu ngunte am nante kër Siraaji Malick du dog mukk te mag ñee ko ñaan noonu la ñu fas yéene ànd ak ñoom di topp ci seen ginnaaw ba ba ñuy fekki mag ña waaw Alaaji Ngunta Joob mam Ngunta mam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul boo tàggatoo bi de moom ñu sant yàlla rek di ñaanal mag ñi yàlla yërëm leen ndax moom yaakaar nañ ko fa nag ndax dëkk boo xam ne nii fu ñu jullee suba te dëkk ba ñëpp kenn ku nekk da ngay wëlbatiku rek ci mbalaalum wasifa mi amul kenn ku ci raate jëm fenn yëpp tariixa Cheikh na Ahmada Tidiane yi te Cheikh Tidiane nee na tariixam képp koo xam ne nekk nga ci bala ngaa dee da nga nekk waliyu waaye dama ci Jawaahirul Maani andi na ko ci téere tariixa bi téere yu mag yi andi na ko yër nañ ko ci Siraaji Malick wax na ko ci wax na ko ci faaka tulaab adduna nee na daal waaye nag ku ko jàpp bàyyi ko day kenn mënu la ram lam yan tax bu seeqi wala ba seequ saani doo jëriñ ci sëriñ bi nga jëkkoon a am te doo jëriñ ca ba ca des loolu daal mag ñi nag nañu ànde woon rek moom la doom yi ànde maam Ngunta soxlaam ya dootul boo Maodo ne woon na sët way na maam Ngunta Faati Jóob ci loolu ci tënk ci li ñu ci mag ñi dee mooy bokkoon na ci maam Ngunta maam Siraaji Malick daan na wax naan ku dem fa Ngunta ñaan nanguwul bu ko yaakaar fi Malick ndax loolu xam gu ko Siraaji Malick xamoon ci yitteem ci pas-pasam ci diine ak jaamu yàllaam moo taxoon Siraaji Malick seedeel ko loolu ba tax na ñi dëkk ci dëkk bi ñoom dañuy def yittewoo dañuy gis ku ci am soxla mu jaral ko mu ñëw sukk ci bàmmeelu Ngunta ñaan aajoom ba pare am yaqin ci ñaan gi mu ñaan bu demee aajoom faju ndax mag muy liggéeyal yàlla nag
fu mu tëdd yaakaaru na waaw du ne ñi fiy ñëw dañoo ñàkk a xamadi bay ñaan soxla bi Ngunta ñaanuñu ko dañuy ñaan ci barkeem ngir yàlla nangul leen ndax barke njaboot la yàllaa ko moom njaboot bi tëdd muy maam Ngunta yàllaa ko moom kon boo ñaanee ci barke Ngunta delloo nga yàlla ñaari jaamam ndax dangaa ñaan yàlla ci barke bu mu jox ko njabootam kon nag dangaa nangul yàlla cëram rek moo tax nga ñaanee noonu ñëw ñaan ci barkeem waaye du ne maam Ngunta ngay ñaan ndax moom munul maye amul waaye nag yàlla defal na ko barke boo xam ni boo jaaree ci escalier bi daa mën a jot étage bi nga soxla looloo tax waaw mais baatin boobu moom macha allah yàlla def na ko fi budul moom it am na yeneen mag yu fi ne yu xam ne ay njabootam lañ yoo xam ne ci tànk yi mu awoon la ñu topp ba yàlla defal leen loolu ñoom itam waaye nag ñëpp dañuy làqu rek ci ginnaaw moom mi nga xam ne mooy guy gi daal moo amee yëf yi macha allah. Alaaji Ngunta Joob waaw Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul boo moom la suñuy baay ànde woon nun itam nu ànd ko ba nun ñi fi des bareetu nu nag ndax Alaaji Malick mooy xalifa bi Alaaji Maodo mu kon Maodo Sumbub moom moo ci topp man ak Alaaji Bara Faye nun ñaar ñooñu ko Bara nag moo ma magee doonte nag ay ñaari weer mbaa ñetti moo ma ko magee muy ñu baax samay mag yu baax nag lañu samay mag ñëpp ma bëgg ñëpp baax amul saarit fa mag ña tegoon seen tànk rek fa leen teg seeni tànk su ne rakk it noonu ndax loolu nit mënut a paase toog ak sa baay bu ndaw sa rakki baay nga toog ba mu jàgg ngay waxtaan nag moom ba mu jàgg ne ko bàyyi diw bàyyi te daam caara de wax na ma ko ñu waxtaan ni jóge Ndar dañuy Alhaaji Maajoor Siise oto bi doo mu jàgg mu ne ma bàyyi seex ma ne ko labbay ko mu ne ma maa ngi ñaan ci yàlla saw fan ba naree gàtt yàlla na yàlla fab ci topp askan wi kenn ku ci nekk yàlla coppali ci saw fan boole ko yokk ko saw fan noo ngi koy ñaan ci yàlla te du moom rek ma ko wax kenn wax na ma ko kon loolu ak mbëggeel la sa doomu bàyyi ne la maa ngi ñaan ci yàlla it ma jiitu la nga toppatoo ma ndax bu ma la jiitu da nga ma mën a toppatoo te yow boo ma jiitoo du ma la mën a toppatoo loolu mbaax mënu koo mag mbëggeel yi mënu koo mag kon ñun dañoo bëggante wax dëgg yàlla. sa ndar géej fa la gisee Maam Maodo Malick mu topp Maodo ba am ca ndam kon soxlaam yo dootul boo. loolu lu am la waaw loolu lu am la loolu nag du fii kese sax la am yaa ngi koy dégg ci boori Saalum ak dëkk yu bari waaye loolu li muy firndeel rek mooy foo ko gis rek ñooño dañoo toppoon digle yàlla sunu borom ba tax na yàlla di leen fayee loolu leer googu nag leer gu yàlla def la ay ngëneel la yu xam ne yàlla moo ko may ay jaamam yu ko doon topp ci ni mu ko bëggee woon xaj na moo tax yàlla defal leen loolu mais loolu moom mi ngi fi am macha allah ñu koy teewlu bu baax a baax. ci tënk li ñu mën a wax ci moom day mag ñi moom ndax mag ñi li nekk ci ñoom rek lañu transformé ci seen ay njaboot ndax ku xam alal ni mu mel nga gis njaboot gi moom ak ay ñim ko bokkal nga xam ne ci seen génération mën nga ne ñoom ñooy ñi njëkk Dakar am alal ci setu Ngunta yi mais da ngay gis bi ñu ko amee soppikuwuñu mu war ne ñii kon dañ leen a dugal ci école bu am solo formé leen ci damay faral di wax ne ñoom jikko bi ñu màggaalee mag ñi def ko ci ñoom ci lañu liggéey ci lañu am alal deewaale ko te soppikuwuñu te yomb na ci jamono nit waxuma la ay milliards mais nga amee xaaju million rek dëkk bépp xam ne am na loo amee mais ñoom doxewuñu woon noonu te itam bi leen yàlla séddee wërsëg delloo si nañ ko Maam Ngunta ndax moom suñu baay Dame Diop Mansour dëkk bi yàlla dafa dogal mag day jiitu rakk topp waaye bu rakk mënee itam
day yëg ni moom moo war a defal magam Baye Dame Diop Mansour moom la yàlla dogal mu féete kaw mais amoon na ay mag ñu mel ne ñu mu bokkal génération suñu Baye Mouranta Baye El Hadj Baro Baye El Hadj Cheikh Tidiane Diop suñu Baye Malick Diop di xalifa Maam Ngunta nga xam ne moom la ñu duppee Maam Malick Sall bu Louga kon Seydi Hadji Malick am nam te woon àggoon na ak Maam Malick Sall foofu ba yàlla dogal tey xalifaam di turandoowu Maam Malick Sall waaw ñooñu ñëpp Baye Dame Diop nekkoon ak ñoom waaye dafa defoon lépp lu nga xam ne dëkk bi soxla na ko rek mu waxtaan ceeg ñoom ne leen kat dama bëgg ngeen may ma def ko mag ñi may ko moo tax loolu lépp delloosi na ko dëkk bi miire na armeel yi defar raaraa bi mu ñëw jël plan jumaay Tiwaawan tabax ko ci biir dëkk bi andi ndox xeex ba courant ñëw itam nag ndimbal ci alalam daawul jóg ci dëkk bi ba jamono bi muy génn àdduna lim fi joxe woon ci ndimbal ci dëkk bi jeexul nit ñaa ngi koy dunde waaw kon dem na bàyyi ndimbal ginnaawam nit nag lu diggante ratax léeg-léeg dégg jàmm ca digg ca yoon wa ndax sagale ko fa yóbbu wala leneen andi ko fa suñuy doom itam ñoonu war a remplacer ñoo jaar ci yoonu fa tabarakallahu ñoom it yàlla may leen fan yu gudd man daal Kër Ngunta maa ngi ñaan ci yàlla la fi Ngunta saxoo la fi Ngunta bàyyi woon bàyyi ko fi ñun nekk ko fi ba di ko fi bàyyi yàlla dina yóbbu ndànk yàlla samp suñuy doom samp suñuy sët ba ñoom ñëpp ñu nekk mag tey magum lislaam te yàlla bor def ci borom xam-xam ba ñuy borom xam-xam te lépp lu ñu jaamu yàlla ko yàlla te jàmbaam Ngunta toolu Mawdo Ngunta ca man kon soxlaam ya dootul boo kon mooy li ma waxoon sànq rek ci école bi mu formé woo fàttewul école bi formation bi ñu ko defal itam fàttewu ko dox na ci ba dellu si kon foofu tamit ñi ngi ñaax suñu mbokk yi ñun suñu génération rek ku ci alal dabit nga yëg ni jikko ji mag ñi def ci yow moo ëpp force alal ji kon nga fexe ba bu jikko jooju rëcc rek ndax alal day dabe te mën naa rëccaat waaye am na formation yooyu boo ko amee moo gën alal kon ñu sàmmonte ak formation boobu nga xam ne mag ñi def nañ ko ci ñun ñu fexe jaayante ba mu bañ a rëcc xam ne loolu rek mooy li am solo kon suñu Baye Dame Diop ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd yal na yàlla dolli yeesal yërmande ci kawam moom dafa demandoo ak suñu baay bu ñuy wax alaaji Cheikh Xarifal Diop duppe woon boppam alaaji Cheikh Diop Ngunda ñoom ñaar ñoo àndoon ci mission bi di doxal tey loo fi gis mu am avancement ci dëkk bi ak tolluwaayu ziar bi ñoom ñoo ci doon bay seen tànk waaye nag njaboot gi leen fi utu wax dëgg yàlla gàcce ngaalaama formé nañ leen ci ba ñi ngi doxal yal na yàlla kattanal leen ñoom itam waaw. waaw alaaji Ngunta mam Ngunta mam Mawdo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul yal na yàlla jéggal bàkkaar yi yal na yàlla nangu wàccee bi te yàlla melant sax yàlla bu mu ci dee aw melant képp yàlla bu mu dee ci wàccee bi aw sànq leen yàlla bu mu ci dee yàlla bu ci benn rab gaañu waxuma la ak nit waxuma la jinne yal na yàlla defar jàmm suñuy doom nga xam ne ñoom la ñuy fopp ko teg ko ci seeni loxo yaakaar rek lañ ko defee nag daan ko mag ñeenu ko joxoon nag yorulu ko woon pour asar yorulu ko woon pour doole mag ñee ko yëkkati woon toog teg ko wax ko Alaaji Baara ne ko yëkkati sa ba Alaaji Seex yow lañu def ngay porte-parole bu ñu tooga ci waxal ma joor ko ba léegi muy dox di dox ba léegi ba ñu tegaat ko ci suñu loxol doom muy Modou Mbène Diop yal na yàlla dëgëral ko ak ñi ko jàppale ak ñi ma àndal ñëpp yal na yàlla jàppale leen ak ñi ma àndal ak ñi koy jàppale
képp koo xam ne yow nga kër Ngountou Tall yàlla yàlla dolli la sutura dolli la ngëneel yokk sa wërsëg ba foo mën a nekk sa wërsëg nga mën koo jëriñoo te doo soxlaal kenn lenn dal na ko yàlla def ci jaay Seydina Muhammad asalaamaaleykum لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم السماوات والأرض ولا يعلم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك والحنان إنما العسر يسرا أرسلناه إلى الخير الجهر تنزل من الملائكة mbokam ya naan Maam Ngunta toolam ya kay dina booy mbokam ya naan Maam Ngunta toolam ya kay dina booy ba Maodo naan Maam Ngunta demal say soxla dootul booy na dem ziyaare waaw waaw Alaaji Ngunta Maam Ngunta Maam Maodo ne woon na Ngunta soxlaam ya dootul booy demal bañ